wala dégg benn haatif buy wax ca kaw asamaan ne yàlla nee na ren ku aj sa aj nangu na ak ñi ajoon daaw ak ñi aj si déwén ndax diw ma ca càmbeen bëggoon a aj si mbokkam amul lum lekk mu jox ko biyeem ajam nangu na moom mi ñëwul ak ñi ñëwoon daaw ak ñi ñëw déwén ak ñi ñëw ren lii mooy xàqu dëkkaale gis nga xàqu dëkkaale soo ko bëggee dégg yaa ngi dellu ci aaya ba wa yuusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun wa man yuuqa suxa nafsi fa ulaayka humul muflixuuna sayidna Usmaan ibnu Affaanin mooy doxanto ci toolu tàndarmaam fekk cëggu tàndarma gu rafet lool mu ne Aliyu na fi gën a bëgg tàndarma rek la bëgg dagg cëgg gi ne kii duma ko lekk Aliyu laa ko yéene Aliyu xool ko ne bii ni mu rafetee Babacar rek laa ko yéene Babacar xool ko ne tàndarma bii ni mu neexee Omar laa ko yéene Omar xool tàndarma bi ne tàndarma bii ni mu neexee Talaatu laa ko yéene Talaatu xool ko ne tàndarma bii ni mu neexee Abu Ubaydatu laa ko yéene Abu Ubayda xool ko ne kii Zeyd ibnul Jarrah laa ko yéene Zeydu xool ko ne kii Salman ibnul Farisi laa ko yéene Salman xool ko ne kii de maa ngi koy yéene ñu di ko jàllale 8 heures ci suba ba 8 heures ci ngoon muy wër buntu kër Madina ba dellu ci Ousmane mi ko jandoon mi ko daggoon ci toolam te yëgantuwuñ yàlla ne wa yuusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa ki mën a sàmm dëkkaale mooy ki nga xam ne lu mu téye ci loxoom xelam daj mbokkam waaye Sénégal léegi xam nga nu ñu mel yàlla rek a xam waa Sénégal kenn xamu leen xam nga nu yàlla tudde waa Sénégal wa tuhibbuuna al-maala hubban jamman ey Sénégal maa leen xam yéen a bëgg xaalis ñu ne mu ne da ngay fekk mbokkum dëkkandoo boo xam ne ordonnance la yor nga yor 100000 denc ko sa compte 400000 nga ca mu ñëw wokk ndogam wax la nga ne ko billahi maa la ko yéene waroon nga ko fee fekk billahi boo ko fekkoon nga xam ne maa la ko yéene weer wee sori billahi waroon ngaa ñëw wër wu dee may laaj weer wuy dund mënul dara su dee lu muy faj ñàkk bañ a dimbale sa mbokk ñu ne dëkkandoo ñetti façon dëkkaal la man damay arrêté de pare naa ñaari minute ma dese damay dem ñu ne ñetti dëkkaale ñoo am dëkkaale boo xam ne benn xàq nga ko yoreel dëkkaale boo xam ne ñaari xàq nga ko yoreel ak dëkkaale boo xam ne ñetti xàq nga ko yoreel kenn ku ne tàllal na loxoom di laaj benn bu manqué boo liggéey yàlla fudd sa ndig ñu ne kan mooy dëkkaale bi nga xam ne yoreel nga ko benn xàq ñu ne ki nga xam ne juddu na di nit ngay nit gëmul yàlla gëmul yonent amal nga ko xàqu nit gi ko yàlla tànn def ko muy nit def la ngay nit luy sa yoon ci sàngaraam bu muy naan lasta alayhim bi musaytirin yàlla ne na yonent bi joxu teew jëluma nosu nit ñi teg ci sa loxo ngay womat fu la neex ilaa man tawallee wa kafar lu dul ku la wan ginnaaw dëddu te bu boobaa sax sa affaire nekku ci fa yu'azibuhu llaahu azaabal akbar yàlla la amal affaire ñun nag tey ni ñuy dëkkaalee mooy hey xaaral ma noppi wallaay Oustaz Mansour Samb man de li ma xam su ma ko waxee dëkk bi xar sa baay juddu dëkk bi xarul sa maam juddu càmbeen xarul sa nijaay juddu càmbeen xarul kañ nga fi juddu ba di fi xam loo xam ne soo ko waxee dëkk bi xar derub jàmbur nga bëgg a yàq tëjal sa gémmañ tamay nit ñi jàmm moo tax Seydina Aliin karamalaa wajo dañ ko laaj ne ko nit ñi nañ la ñuy dundee seen mbokk jamono bii mu ne bokkul ak ni yonent bi jàngale woon de nitu jamono in alimul xayra axfahu wa in alimu charran azaahu wa in lam yaalamu kazabu in alimul xayra buñ la xamalee yiw dàq la julli ci jàkka ji gën fee baax gën fee bëgg lu baax dërëm newul ci sa poos dañ ciy teg seen tànk waaye nañu dimbale ñun bu ñu kenn damm waaye ma ne ñi fii ñun gis nañ fi ku ne wa in alimu charran buñ la xamalee sofaat benn xale bu jigéen bu ñuy xaw a laam-laame di la ca tooñ tey nga di azaahu si defam lañ la yóbbu journaliste mbaa déggoo ma dañ koy jox Omar Diouf Fall léegi mu jàllale ko ñu ne diw la mu def la diw def la diw wa in lam yaalamoo suñ la xamalul dara kasa boo ñu sosal lu la weng nit ñi di la wokkante te yëguloo tinuloo mu ne mujj jamono ku ciy dund te da doo dund ñett yi sooyee boo dee te xam ne sa dund bi dee ko sofaan buñ la xamal siiwal ko jàmm juñ la xamal teg ci seen tànk buñ la xamalul dara di la luññute ba sosal la kii borom kër gii ak borom kër gii seen ñaari buntu kër yi bu déggee kii di weranteeg jabaram amul droit bàyyi njabootam ñuy dégg li ñuy werante ndax ñaar ñuy sëy force ñu juyoo dàqal xale yi dem leen foy waaye duñ ko def danaan jabar ji déglul ña nga caati de commencé te nañ de hay maram ak biraan
buy génn ca robinet ba ma sama dëkkandoo yi dégg nga leen biigam neex a dëkkal déggoo ko big looloo xew ci jamono. mu am dëkkaale boo xam ne nekk gi mu nekk nit rek xaq la yaa ko koree yaa ayuha nnaasu auzu billahi min asheytaan rajim inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu foofu iman duggul islam duggul laamu kay la li taarafu doog a ñëw nag ne inna akramakum inda allahi atqaakum maa leen bind ngeen di nit ñii di góor ñii di jigéen ñii sant Jóob ñii sant Sàmb ñii di tukulóor ñii di joolaa ñii di séeréer ñii di wolof ñii di arab ñii di naar li tax ma def ko li taarafu ngeen xamante séq teraanga ndax almaru piir man urifa bil urfi gor piir mooy koo xam ne xamees nañ la ci njëkk nga jëmee ko ci ku baax ak ku baaxul ku la ko yéene ak ku la ko yéenewul kii mooy gor su baax jàngkat yaa ngi nii duñ ma bàyyi ma fen Seydina Muhammad bi muy génn àdduna balaa xam nga yonent bi kenn du ko miiraas bu ngeen demee ca lawal ma nga ne wetti téere mag du lekk hëddiya kenn du ko miiraas weñ du ko dal yonent bi du óbbali daanul ñett tafli ci mbedd du dox ba gestu buy dox ci suuf si bu ci tegee tànkam du marqué bu ko tegee ci ciment bu ñu ma wala boog ndox tànkam marqué moo tax ku ñu niroo léegi yonent bi dañ lay na niroowul ak kenn lenn ku ciy woote wilaaya rek seetaan ko bu ko weñ yi biiwee rek ne ko sawaay demal toog bu ñu sonnal weñ yaa ngi ci sa kaw ab yonent weñ du ko biiw foo toog ñu lay upp nga naan nii di ñaq ak a fomp te naan maay wëlli yonent bi da ngay nax sa bopp rajulun saalix mën naa am waaye laa nubuwwata ba'dahu sallallahu alayhi wasallam bi yonent bi génnee àdduna rek keroog bi ñu min dahshatin axaru nga muuma de daf na nabiyi wali siqaali yi man yu walla kalla amrihim pour wax la ne àqu dëkkaale bi nga xam ne yaak moom jullit nit nga rek muy nit bi yonent bi génnee àdduna mbubb mi nga xam ne yonent bi aajo bu mu daan doxi bëgg mu faju gilet bi mu daan jiital secret la yonent bi dafa amoon ñetti secret bankal sa baaraam dafa am benn xaatim jaaro bu nekkoon ci loxoom jaaro boobu tànk mu ngi nekk ci loxo yonent bi lu mu song da koy daaneel ak xaatimu nubuwwa bi nekkoon ci ginnaawam sallallahu alayhi wasallam ak mbubbu sile bi mu daan jiital kenn xamul fu mu ko jëndee kenn xamul ku ko may kenn xamul ku ko sara saaba yépp nee nañ dañoo xëy rek gis mu yor mbubbu sile bi soxla bu muy doxi wala xare bu mu dem jiital ko dañ koy gañ moo tax wa maa ramayta is ramayta walakinna allaha ramay yonent bi génn àdduna rek ñu xool mbub ma gisuñ ko ñu ne Aïcha ana nga mu ne maa ngi ñu ne ko sa néeg la génne àdduna xaddi ana Fatima mu ne mu ngi mu ne yaa nekkoon ci sa baay yéen ñaar fu mbub mi dugg kenn ku ne dee na sa morom da koo sàcc jox ko sa morom parce que Aïcha ak Fatima dañu amoon tuuti conflit bu dox seen diggante waaye wa yajibu al imsaaku amma sajara baynahum loolu andi wuñ ñu fi ku ne di wokk sa morom ana mbub ma benn yow jógee ca àll ba ne maa fi ñëw yonent bee yónnee ci man mbubam ne dafa bëgg juróom-ñaari àndaaru dugub ma ne ko man wóoluwuma la ba di ma la lebal mu ne xanaa wóolu nga ma sama mbub mii nga xam ne lu ma cëf ñaan mu nangu mu ne waaw mu jël mbub ma tayle ma ko ca suba ga laa dégg ne yonent bi feebar na ñu teg ci 12 jours yonent bi génn àdduna seen mbubba ngoo Ousmane di milliardaire Babacar di millionnaire Omar di millionnaire Alioune amul dara di taalibe daan na toog 3 mois du am 100 francs boobu it ba léegi taxul nga baax de dégg nañ ma ñett laa wax mu des benn loo am jox ko lu mu am bayee ko te doo ko xemmem du am lu ko naqadi mu jógee ci yow te bis bu ne lu la naqadi jógee ci moom te kenn du ko dégg déggu leen ma de dafa ne an tuwaasihi bi ma indak wa an la tatma'u fi ma indahu wa an tamna'u azaahu wa an tasbira ala azaahu li ci sa loxo moo ko fi ba la ca loxoom nga bayee ko ko te doo ko xemem doo ko lor te bis bu ne mu lay lor te kenn du ko dégg ñeent yi ku ko mënoo sàmm àqu dëkkaale ku ko mën na yëkkati loxo ah yow nag xamoo ma nag yow nag li nga may jaay léegi ma jandu te li gën a jafe ci àdduna nit ñi dee na mën nañ ko xam nga mooy lan sëñ Maasu muñ léeg-léeg nga dégg ko naan muñ moom kii li ma ko muñal dafa bari ku ko wax muñatoo yonentu moo ko jàngale as-sabru inda sadmatul ula muñ naa ba sonn buñ lay muñ loo ñeent fukki at nga muñ fanweeri at nga di ko muñ ak juróom ak fukki weer ak benn
ba commencé weeru mujj wa di ko muñ ba mu des benn waxtu mu wokk la nga ne ko ji yàqal na la lale ji di ji parce que ji mooy yëg naa ko muñ mooy ki lay def te doo ko wan ne ko li nga may def yëg naa ko sama sëriñ Bay Abdou ne ma xam nga lan mooy asabru inda sadmatul ula ma ne ko déedéet si mu ne ma mooy faaleen bu ñu tegal maafe buy dog a sotti mu tàng bay saxaar mu tiim maafe bi fekk ca kaani xeeñ bu saf sàpp jaawale ko dogu yàpp dank ko ne ko ngajji mu saf sàpp ci gémmiñam du ne siij du wokkatu du laaj ndox ki dend ak moom du xam ne lekk na lu wex ba suba ca heure ba ku mënul loolu mënuloo muñ aka jafe benn xisa rek laay nettali te tëj ñu xam ne muñ piir yonent bi moo ko mën Aboo Jahlin saay-saay bu bon boobu dafa fexeel yonent bi ay data marratin waaye walam yuflih bi makiidaatihi pexe mu trouvé rek yàlla ésegal pexe ba mu ne dinaa tendre yonent bi benn pièce bu nga xam ne ba ilaa yawmi diin du ci mucc xëy rek porté malade na dafa feebar bokk na ci koy sang dina ñëw foofu laay tëjee wax ji bokk na ci koy sang seeti ku feebar ñun nag dañoo tëg da ngay sa mbokk day feebar nga naan dinaa ko seeti ba mu xëy na xëreet nga sol sa mbubb na jësum ca dëj ba loo fay wut naan seet tët aka baaxoon mbaaxam de wóoruñu ñun ndax su baaxoon ci yow nga seet si ko ba mu feebaree yonent bi bokkoon na ci aadaam nit ku feebar dootul am jàmm tànk seet siwul la te soxla boo am moo koy faj ba keroog ngay jóg ci sa lal amanta billahi am lam tuumin yonent bi faalewul loolu nga gëm yàlla nga weddi ko yoonam newu ci Aboo Jahlin ne moo fi gën a bëgg seeti ku feebar li muy waane li muy bëgg ku ko tagg gis nga yaa waane yaa bëgg ku la tagg ndaw lu koy bañ doo am diine doo baax góor gi Ahmed Cissé Pire da daan def bu guddi jotee taalibe yëpp tëdd mu toog ba guddi mu jël paanam di root ndaawu maam Safiyatu ñangi ba mu fees dell taalibe di ko wokkante waane donc ak bëgg ko tudd xam na ni bët si de sëñ bi dina laaj ko root ndaa yi muy bàyyi ba guddi na ko root bëccëg kay Saaj Maal dégg ko ne ko Amadou mu ne ko la bayka mu ne fu ñuy wutee yàlla ngistal ba yàlla gis la fa dara newu jamono bii nag kuy wut lu baax fu ne seen association bii de am na ñoo xam ne ñoom seen yoon organisation bi rek la ñuy xool ña ngay noté loo yëkkati ci lu baax am na ñoo xam ne kii jiite xam na ko recteur fa mu jiite am na ñoo xam ne bis bu xëyoon di leen jox ay milliards kàddu gu ñaaw rek la ñuy yëkkat teg ci kanama kooku nag ku mu tax a gestu xamuloo li xew Aboo Jahlin ne yonent bi waane dong ak bëgg ku ko sant moo tax ku feebar mu seet si la daal di xëy rek ne dafa feebar di onk message bi dugg ci nopp yonent bi jël am mbuus demal boppam ca marché ba moo daan duggi marché góor ñaa ngi nii ku fi dugg marché na yëkkati loxoom waxuma la marché ku ci sa jabar ne takka rido bi man non nag non bon yow nag bon xamoo ma kër gi maa fi takk tubóoy booy takk tubóoy muy takk seen te balaa ma dee sëñ Maasu léeg-léeg nga gis ku mere jabaram du ma sa morom di nga xam ne yow dinaa la régler te yow ndaw si moo dul sa morom góor goo gis muy dem soo ko ñemee ne ko sa jabar du sa morom xam nga lu tax portable bii laa la wax seetal góor gu la neex ci tànt bi nga dugal ko ci biiram balaa 6 heures hôpital bu ne dinañ ko fa dugal mbaa jàmm da am nit a ki noppam juróom-ñeenti weer mu wasi nan la ko nga tuddee ka la neex yokk saw askan wuyee saw sant nga ne ko doo dara yow yaadul dara seetal sa bopp ndaw si du sa morom yonent bi dégg na Aboo Jahlin dafa feebar nee naa la moo daan duggal boppam marché yonent bi mooy duggal boppam marché mu dem jënd am mbuus lu mu rafetle mu jand ko pomme banaana lu baax tàndarma ne day seet si Aboo Jahlin dafa bokk ci civilisation nit boo koy seet si te man ko yëgal ne ko yaa ngi ñëw balaa nga ñëw nit ku baax dina koy def mu yónnee ci moom nee leen Aboo Jahlin buñ julee timis baay dinaa ko seet si Aboo Jahlin xam nga nu mu defam daa jóg rek fay fukki ponkal na leen gasal leen ma buntu kër gi lépp ponkalum kan ñu gas mu jël bant yu sew teg ca jël ay xobi ngeer xobi tàndarma teg ca jël suuf si lal ci kaw fay fukki ponkal na leen làqu leen ci ginnaaw sàkket yu yéen fukk làqu leen
yéen fukki da leen ci buntu kër ga yéen ci biir buy teg tànkam pëtax gaaw leen suul mu dee ñu noppalu bilaay dina xam ne maay bàyyi yonent bi lu mu ca xam def lu baax gàddu mbuusam ñëw ba ci buntu kër gi ba mu yëkkati tànkam pour teg ci pax mi jibril na cëpp teg loxoom na ko laata dax rijlak bul teg sa tànk boo ko tegee mu surux te boo suruxee ñu suul la te buñ la suulee sa mission yeggagul waa càmbee nag lay xaar ashhadu an laa ilaaha illa te yeggagu fa yonent bi dellu ginnaaw wiiri mag ñi dañ daan am buntu ginnaaw mu jaar ci buntu ginnaaw ba téere yi nee nañ Abu Jahlin bi mu ne gees génn yonent bi fi mu tëdd dafa tiit ba saw tubay ji di onkulu dafa boo demee ci mag ñi dinañ la jàngal Abdou Khadir Jeylaani bind na ko maam Serigne Touba bind na ko maam Cheikh El Hadji Malick bind na ko nit yàlla yu bari bind nañ ko Muhammad Mitwali Sha'rawi borom xam-xam bu rëy boobu bind na ko yonent bi dafa bokkoon ci ay manaqibam boo feebaree bu jëlee loxoom teg ko ci sa kaw raay ko nga wér yonent bi ñëw lu mu xam mu jàng di ñibbisi bi mu génn néegam di dellu si jaaraat ci bunt bi mu ne waaw bi muy ñëw dafa muus xam naa daa jéggi pax ma wala mu jaar feneen bàyyil ma topp ci ginnaawam bu bëggee teggi pax ma bëmax ko ñu gaaw ko suul ndeke moom fàtte na fa pax ma ne pour wax la àqu dëkkaale bi yonent bi dox di dox ci timis ba jéen pax ma rek mu làqatu ci ginnaaw sàkke Abu Jahlin na bëreet ak jaay ji toog ak saw mi gir fàtte pax ma muy def ba yëkkati tànkam bay teg ci pax mi yonent bi ci ginnaawam tàkk ko mu ne gees mu xëcc mbubb mi ne ko papa bul teg sa tànk booy teg di surux te boo suruxee ñu jaawale la ak man suul la te yéenewuma la ñu suul la donte la yéene nga ma lii mooy àqu dëkkaale ki lay tooñ subaak ngoon bu dégg bëccëg nga xam ko man koo faj te doo ko wan ne ko sax yëg naa ko waaye laajoo ma faatu bi laay boo ma laajoon doo dugg ci sama man xale may dékk waay maga may dékk waay bi laay boo ma ko defatee lu waa faaleen raxasoo maa koy naan boo ko naanee raxas dong nga naan mayel nit ci jàmm juróom-ñeenti jikko la yonent bi ne juróom-ñeenti xaq nit ku ne yoreel nga ko sa dëkkaale fa laay tëjee waxtaan bi ci njëkk moo di dëkkaale bi nga dëkkaaleel bu la lebee nga am danga koy lebal wa isa stagradaka agradtahu bu la lebee wa man yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifuhu dëkkaale pire mooy ki nga xam ne sa mbokk dëkkaale bu amee problème yaakaar la ñëw nga lebal ko te doo ko wax Sénégal nag moom sëñ Maaso dinaa wax ne mën nañu leble mën nañu def lu baax waaye li ñu tële mooy ni yàlla bëgg ku koy defee lu baax xam nga yàlla dane wala tubtilu sadaqatikum bil manni wal azi kallazi yunfiqu maalahu riyaa annaas yàlla nee na loxo nday joor bii ma la dimbale bu ko taa mooy bi Sénégal ñoom mënuñ lool président Mayoro seen journée bañ doon def ca Càmbeen sama fauteuil yi lañ teg tudd nañ ñëpp tudduñ ma ba déwén am ku ne waaye dimbale ma man ma leen abal sama baase nag benn ba sax ñëwagul préfet sax jox nañ ko mu wax kenn xooluma yàlla nee na ndaje bu nekk looloo ko yàq koo xam ne mi ngi def suba ngoon waaye li mu bëgg mooy lu mu def ñu wax ko publiquement te yàlla ne li nga def buñ ko tuddee ma rocc sama loxo Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dafa toog buntu benn bis ci këram benn yahud ñëw ci moom ne ko Ibrahim mu ne ko xam nga ma mu ne déedéet mu ne ko maa yahud bi dëkk fii saaga wuñ la mos a sànni yónni man la sa kër boo demaan rëbbi buñ koy taal sa waañu maa ko taal sa jabar bu ma sànni dem di génn ki ko daan kar di ko sànni xeer yi man la loolu naqati ci dëkk bi man la waaye dama am problème mu ne ko luy sa problème mu ne ko sama kër daa lakk maa ëppoon xaalis ci dëkk bi aw ma dara ma bëggoon nga lebal ma lu ma dépensoo Ibrahima na ko in amanta billahi wa shahadta bi anni rasuluhu wa xaliluhu soo gëmee ne yàlla kenn la seede ne man maay ndabal yàlla maay xaritam mën naa la garantir juróom benn fukki at bis boo ñëwee ma jox la ndékki añi reer ak argent de poche waa ji ne ko day niroog santaas bëgguma na gees jibil na cëpp ne ko Ibrahima mu ne ko li nga sombi di nga ko naan wëri ko luy sa yoon ci ngëmam ak ñàkk ngëmam mu yaakaar la en tant que nit ak mbooloo nit ak dëkkaaleem ñëw wax la soxlaam te ñim ko waroon a wax bari nga naan ko boo gëmoon yow luy sa yoon ci ngëmam yëng ne su ma neexoon mu gëm suba innaka laa tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha wëri ko juróom benn fukki at bu ko dundee yaa koy jox añ reen ndékki ak argent de poosam wala ma rékki say garaat waa ji jàddu koñ Ibrahima jàddu koñ mu jàddaat koñ Ibrahima jàddu koñ kar ko ne ko kaay yàlla yebal ci man ndaw
nee na nga ñëw ma di la jox añ reer ndekki ak argent de poche juróom benn fukki at ndax maa ko génnee mu ne man mu ne waaw lu tax mu ne dëkkaale gi ñu dëkkaale la yàlla xool mu ne kon ashhadu bi annahu ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka rasuluhu wa xaliluhu teraanga bi ma yàlla lebal moo tax alaaji Abdou Aziz da baax la de mu ne ahsin ila nnaasi mastataxta muhtasiban fa taala mastabada al insanu ihsana mu ne gor piir boo ko bëggee def jaam loo ko sant mu def loo ko tere mu bàyyi dëkkal ak moom mu lay tooñ nga di ko baal mu lay nëbbu nga di ko wax say secret mu lay xañ nga di ko jox koo ko def bu dee gor bu yàggee loo ne mu ne ci waaye koo dër ne ko di nga ma xam mu dër na di nga ma xam kon mbokk yi buñ ko toppee day guddi te jant bi sona damay yéex a jot ci parole bi man maa ngi bindoon fukki fooy ak juróom benn fooy laay waxtaan sëriñ bi moo ne woon su ma ñëwee naa ko yaatal waxtaan ci àqu dëkkaale bu baax téye na sama loxo yëngal ko fukki yoon na ma na nga waxtaan ci àqu dëkkaale bu baax parce que nit ñi dañ ko réere ci jamono bi waaye comme damaa yéex a jox mayoro ma jox leen seen rajo su ma ci teeloon a jot dinaa xam ni may def waaye bokk na daal ci àqu dëkkaale bu feebaree nga seeti ko bu amee problème nga bokk ko